ba tey yéen a ngi sunu Buzz TV HD ñi ngi nii nag di xaar ñi nga xamante ni mooy ambulance bi mu génne corps bi mu nekk loo xamante ni lu yéeme la lu xew fii ci Touba Paleen yéen ñi seetaan sunu Buzz TV HD kon ñu taaxir lu xool ñi nga xamante ni ñooy waa sappoor ñu génne li nga xamante ni mooy corps bi muy benn xale bu jigéen boo xamante ni dañ koo rey gu ñaaw wax dëgg yàlla benn copain moo ko rey ba pare jël dugal ko ci benn mànd boo xamante ni si lu yéeme la. kon coow li bari na lool ñu taaxir lu xool xale bu jigéen bi nga xamante ni benn copain moo ko rey gu ñaaw mu xewee nag fii ci dëkk bu sell bi mu nekk loo xamante ni nag jikko yu ñaaw yi rek la ndax ki ko rey mi ngi am lu tolloog ci 18 ans xale bu jigéen bi mu rey tamit xale la am na leen lu génn de xam naa ni ci bagage yi la gis ngeen sappoor noonu ñuy génne bagage yi par ndànk-ndànk xale bi nag mi ngi ci biir génnagut waaw xale bi mi ngi ci biir génnagut mu nekk loo xamante ni lu yéeme la mu nekk loo xamante ni si kéemaan la mu xew fii ci Touba Paleen ci côté bi nga xamante ni fi la Touba ci kanam njëkk am siis waaw kër gi nag bunt bi moom daa ibbee ci ginnaaw tali bi waaye kër gi tamit mi ngi uuf tali bi nga xamante ni moo jëm gare Dakar di route nationale bi yéen ñi seetaan sunu Buzz TV woy leen di abonné te di partager ndax xam leen ni sunu Buzz TV HD bépp information ci Sénégal rek dañ leen koy wan ñu continuer di seetaan li nga xamante ni moo xew sappoor nag droite na noonu di xool di xaar ñu génne corps bi nag wax naa leen ko léegi ki nga xamante ni mooy borom ñaawteef boobu bi mu ko defee dafa jël benn li ñu naan saaru mànd ndox yooyu nga xamante ni mooy nekk ci kaw bërigo ndox lañ koy wax waaw yéen a ngi gis fee ci kaw ngeen fii ci kaw ak ci suuf yéen a ngi koy gis waaw fële ci kaw dafa am benn mànd ndox boo xamante ni mooy mànd yooyu nga xamante dañ koy réserver waaw ñun Bawol Bawol yi ñooy am mànd waaw ci la ko rey ba pare dugal ko ci bi mu ko dugalee nag nee nañu nag reyu ko tey mën naa muy démb waaye daal reyuñu ko tey waaw ñu bari nag nee na dimanche maa ngi jot information ñu ne dimanche la ko rey ba tey di lan tey la talaata dimanche la ko rey ba talaata mooy yéen ci koñ bi ngeen dëkk ba yéen xàmme ngeen xale bu góor bi ngeen xàmme wala bu jigéen bi xale bu góor bi xale la woon du mag noonu waaw seen morom la xam nga ko bu baax moom élève la woon wala du élève la woon mais moom xam ngeen ko genre violence yi non xale bu yarul la waaw moom la ñu wanoon boobu man lii sax dañ waaw bett nañu si moom ñu bëri la bett non man na xaw ma turam da daan romb fii rek di ma nuyu man fii laay liggéey waaw daan jàng waaw. suñu Buzz TV ñu ngi xaar waa sappoor génne corps bi yéen a ngi koy am nag te bëgg nañ dara du leen rëcc fii ci sunu Buzz TV HD li ma leen ko waxee rek woy leen di abonné kooku nag ngeen doon dégg moo ki nga xamante ni ñooy xale bu góor bi ñoo bokkoon koñ waaw mu ñëwoon nag tey di xool waaye nag mbir mi leer na enquête daanaka taxatul mu bari ci noonu ndax xale bi góor bi mu ko rayee ba pare dafa tiit bi mu tiitee ci la koy wax ay mbokkam ci lan woo ñi nga xamante ni ñooy waa police waaw moo tax daanaka enquête bëreetu ci lool ndax enquête moom daanaka li koy gën di waral mooy ñàkk a xam ki faat waaye ki faat moom nee nañ ab copain la te ndaw si tamit daa wan noonu lor wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ni nag bariwul lu muy am waaw ñu xam ni daal ñu ngi ci àqiru samaan daal mujjig jamono
kon ba tey yéen sunu Buzz TV bu kenn dem ñu wan leen li nga xamante ni mooy corps bi. gis ngeen ñooñu di waa sapeur ak waa police ñu ngi continuer waaw di assister affaire bi pour génne corps bi. sëñ bi ñu ngi naan xale bu góor bi ay 18 ans la am. yow mii waaw am na 20 ans am na 20 ans de wala 20. waaw waaw sa suur bu wàccee fii la may romb mu dugg ci biir kër gi. moom élève la woon nee nañ. waaw élève la waaw day jàng. moom nan la doon dafa nekk genre jaay taar yooyu comme ça di sol ay pain affaire wala koo xamante daan sol ay yére yu. ay yére olof la waaw yére olof da laa ko xamee mosuma gis mu sol yére yu tubaab. yére olof laa ko gis waaw. yére olof. waaw kii di wax nag xam leen ni moo xale bu góor bi ñoo bokk koñ mu ñëwoon moom itam di gisi ci koñ bi ngay liggéeyee yow ministre bu waa. waaw ministre bu waa la ci koñ bi lay liggéey. waaw kon fii ñu nekk nii ci kaw benn kaw terrasse moom fi lay liggéeyee kon nag xam naa dina ko xàmme même bu amul ak moom connaissance tamit dina ko xàmme waaye fi mu toll xam naa ni police ñi ngi ko teg loxo moom xale bi te xale bi moom teel nañu koo feeñal bi mu affaire bi amee kon ñu wéy di seetaan. moom xale bi Mbàkke la sant. loolu di yéeme na xale bi ci waa kër fan la bokk. loolu moom kon doy na waar Mbàkke la sant lu bon moom fu ne la mën a jóge waaye sëñ bi moom sant ko kenn kon ba tey ñu ngi Touba fii nga xamante ni mooy Touba Paleen centre bi nag ñi naan ko centre sëñ Abdoulaat mu nekk benn kër boo xamante ni mi ngi uuf fi nga xamante ni mooy route nationale bi buntu bi nag day buntu ginnaaw bi waaw yéen a gis kër gi nag day doon kër saaru kër yooyu nga xamante dañ koy loué am na ñoo xamante ni dañ fiy dëkk am ñoo xamante ni tamit dañ fiy loué. ba tey yéen ñii seetaan sunu Buzz TV xam leen nag koor bi mi ngi ci biir. koor bi mi ngi ci biir. non ñoo ko bokk gis ngeen ba tey police ak sapeur gis ngeen. police ak sapeur. ba tey da ngeen gis incha allahu rabbi koor bi dañ koy génn ci suñu Buzz TV HD. woy leen nag di abonné ak di partager ndax li gën a neex ak li nga xamante ne mooy information da ngeen ko am. non baax na man kay ni ma ko fu gën a jege kay ba tey gis ngeen nit ñi ñu leen di dàq noonu sapeur di leen dàq ak waa police. fii lañ ko bëgg a teg mi ngi noonu di génn ndeysaan ñu ngi koy ñaanal nag ndax àdduna moom daa doy waar di ñaan tamit yàlla yërmande ci kawam ndax faatu moom dafa nekk loo xamante ni ñëpp dinañ ci jaar. kon ñu ngi ñaan yàlla jéggal ko oto bi nga xam ne moo koy jël si nag mooy oto boobu noonu gis ngeen ko oto bu ndaw boobu ndax koor bi wax nañ leen ni gis ngeen xale yi liñ seede léegi dimanche la woon ba tey looloo tax duñ ko mën a dugal ci si yenn oto sapeur yi moo tax dañ koy dugal ci gis ngeen ko ñu ngi ñaan suñ boroom xaare ko àjjana mi ngi noonu gis ngeen ko ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm mu nekk lu yéeme lu doy waar loo xamante ni mi ngi xewe fii Touba yàlla na ko yàlla yërëm te yàlla jéggal ko xaare ko àjjana ndax faatu moom kenn yéenewu ko kenn rawatina ci yii mu xewee xamante ni dafa nekk koo xamante ni dañ koo tooñ dañ koo faat ndax ñu leen di fàttali moom xale bu jigéen bi dëkkul ci kër gi de dafa seeti woon kooku xamante ni nee nan da doon bëgganteeg moom loolu lañ jël ci information nag ndax ñun kat dañoo ñëw pour joxe information waaw ci la ko faate daal di koy dugal ci benn mbànd mi sax xam naa ni nim ci duggee duggin wu metti la ndax sapeur dina jël ci yooyu ñuy dagge daal di dagg affaire bi
booy na ngeen ma bàyyi xel dégg ngeen ku ma buux rek boo moytu ba tey yéen ñi seetaan sunu Buzz TV HD mu nekk lu doy waar lu yéeme mu nekk loo xamante ni daal muy mag muy ndaw ku ko gis nekk na lu triste lool ndeysaan mi ngi noonu ñu koy yóbbu oh yàlla na ko yàlla yërëm mi ngi noonu ñu yóbbu dañ koo def ci mbuus ndax wax nañ leen dimanche ba léegi la génn àdduna mi ngi génn àdduna dimanche ba léegi yàlla na ko yàlla yërëm nekk lu doy waar nag di wax ni képp kuy jullit rek nga xam ne lii du lu rafet lii du lu baax nit mën ngaa mer mën ngaa def lu ne mi ngi noonu di dem nag gis ngeen ko mi ngi noonu mbooloo mi topp ci gis ngeen ni sappoor dafa indi oto yu baree bari gis ngeen ni sappoor dafa indi oto yu baree bari gis ngeen dem na yéen a ngi woon sunu Buzz TV HD mu nekk loo xamante ni mi ngi xaw fii ci Touba Paleen nekk lu yéeme lu doy waar tamit lu doy waar kon dina am ay interview yoo xamante ni sunu Buzz TV HD dina ko fi jël incha allahu rabbi kon xale bu jigéen bi yàlla na ko yàlla yërëm jërëjëf. waaw Pape Niass nekk président conseil communal de la jeunesse bu Touba. waaw fii nag li fi xew moom lu doy waar moo fi xew en tout cas daal ci ay côté 15 heures lañ am ay information ne dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne nii dañ ko rey ci kaw. bi ñu gëstoo information bi mu nekk loo xam ne nii lu wér la muy xale bu jigéen boo xam ne jëlee nañ ci ay information ne élève la daf doon jàng xëyee ne seen kër depuis dimanche tàggoo ne day jëlee ay résultats am. bon bi mu ne day jëlee ay résultats am génn seen kër yaakaar naa depuis ñoom boobu léegi gisuñu ko def nañ ay déclaration police yaakaar naa ci test bi dégg nañ ko ñu di ko wër waaye ñoom biñ demee ba tey jii ci lañ am ay information ne am nañ xale bu jigéen boo xam ne ni gis nañ ko ci centre commercial Cheikh Abdoulaye bi nekk Xayra Paleen di chaise su Touba ca kanam loolu nag buñ koy wax xëy na Touba ci kanam dañ fi am chaise mais bâtiment la boo xam ne dafa am ay appartement am ay nit ñoo xam ne nii dañ fee loué ci fiñ ko fekk nit moo fa loué xam naa am na lu mu seqoon ak moom ndax ci chambre am lañ ko fekk wala fa la ko defee li mu koy def ba pare yeneen yi mu jëfandikoo yëpp mu jëfandikoo ko ak moom ñun nag dañuy alerte di wax autorité yi di ñaan sëriñ bi insécurité bi ci dëkk bi bari na barki démb marché gaar ba yaakaar naa am na benn paa boo xam ne démb la faatu dañ koo dóor barre de fer fekkaat nañ fa benn xale boo xam ne dañ koo dóor ay xeer ba mu faatu kon nag dëkk bu mel ne Touba nañu renforcer sécurité bi tey jii war nañu am ci village bu nekk ñu am fa benn police wala benn gendarmerie pour ñuy saytu sécurité bu dëkk bi ndax kenn ku nekk xam na ne Touba nekkatul dëkk bu ndaw am réew la bu ñu demee ba naan deuxième capitale du Sénégal kon war nañoo bari ay police war nañu bari ay gendarmerie parce que nit ñi léegi kenn xamatul lan moo nekk ci seen xel yi parce que lii bu njëkk nit ñemewu ko nekk ak nit ngeen xamante miinante seq lu ne dara xew rek nga jël bakkanam loolu dafa ñaaw en tant que jeune nag nekk responsable jeune ñuy wax jeunesse bi ne leen nañ delloo si waat seen xel yi parce que adduna du dara day jeex xaalis du dara waaw daf ko doon nëbbu parce que ray gi mooy niñ ko gisee mooy corps bi dem na ba commencé déjecté commencé yàqu parce que yaakaar naa sapeur ak service d'hygiène sonn nañ fi ñu door koo génnee loolu nag ndaw ñi dañ ciy am part de responsabilité xaalis jaru ko bànneex jaru ko dara jaru ko dëkk bi dëkk royukaay la muy Touba foo dem ci àdduna bi boo nee Touba laa dëkk dañ la war a xoolaat kon yu mel nii waruñu ko fee dégg ki ko faat yaakaar naa police teg na ko loxo ndax am nañ ci ay sources ndax ñun xamuñu te bëgguñu joxe information boo xam ne bu ëllëgee dañ koy topp ñu naan amul ñun dañu nekk responsable ñëw fi gis ne dafa ñaaw ñu am fi parole war cee wax war a wax ak ndaw ñi war a wax ak kilifa yi monsieur le maire ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk dëkk bi daal war nañoo jëlaat ci dëkk bi ay taxawaay monsieur le préfet moom mi nga xam ne moo fi nekkal président de la république président Macky Sall
nañ jëlaat ay matuwaay ci dëkk bi ndax marché gaar boobu tey war nañu mën a toj tabax yi fa nekk yëpp dafa benn camp boo xam ne nii dafay nekk camp police wala gendarmerie ñu mën a saytu insécurité dëkk bi police yi ak gendarmerie yeneen yi nekk ci biir dëkk bi it ñu renforcer leen ay éléments ñoom it dinañuy dëggu ci biir dëkk bi di xool dëkk bi li fi xew parce que tey jii nga jël ab bâtiment tabax ko ba mu àgg nga luye koy chambre par chambre amul kenn koo xam ne nii mooy yeewoo ca dëkk ba nga xam ne nii responsable la jabar yaay dooma nga ci biir déedéet ay nit ñooy ñëw rek luye fi ay chambre xamoo ci dëkk bi lañ dëkk xamoo dëkkuñu fi mën nañoo jógee Kaolack wala ñu jóge Dakar wala ñu jóge Saint-Louis wala beneen raison ñëw def fi li ñuy def ba pare duggaat seen oto demaat ndax kenn ku nekk xam na ne demuwaay bi ak dikkuwaay bi yomb na léegi kon nag loolu dañ ci war a jël ay matuwaay lii du liggéeyu civil ak civil liggéeyu police la ak gendarmerie ndax police moo mën a régler situation yi nga xam ne nii mooy am ci dëkk bi mais buñ naan dañuy xool ay nit ak nit wala ñu sol ay tani rek naan nañ leen régler loolu dëkk bi loolu mënul régler dëkk bi baax na kon ñu ngi jégalu bu baax merci man gaa yaa ma catu fii nag la amoon drame bi fii la amoon ñu ngi yéeg ci escalier yi pour xool fi mu amee woon maa ngi ànd ak sama gaa yi nag ñoom info 221 ñoom IYAT TV ñu fas yéene xooli li nga xamante ni mooy koor bi fi mu nekkoon fi koor bi amoon si lañ ma woowee fekk tasaare woon na photo bi ñu wax chef Goudia bi nekk janatu di élément BR mu woo ma ne ma effectivement photo bi nga xam ne moom nga yónni woon moom mooy Ndeye Diop moom moo faatu léegi mooy si laa daggee si yi daal di taw fii xool ñu xam ne lii ñuy wax lu am la mu nekk nag aussi lu métti quoi loo xam ne ñëpp la perte képp koo xam ne dëkk ci dëkk bi rek wala fu mu mën a dëkk rek rawatina quartier si la métti na leen. yow bi nga ñëwee fekk situation yow nan la. waaw doy na waar parce que liet naa bu mu yéegee fii sax guy mel ni njóogu yaramam dafa daw maanaam nekkatu fi parce que nit dong nga comme da te nekk bu mu mën a doon parce que li dafa métti xale boo xam ne am ko sa 18 ans yi mat doon jàng sa directeur am sax ba nekk dafa déplacé wu démb ñëw ne moom lii xale bi daal réer gi mu réer jaaxal na ko loolu am na sa ko def mais bu ma gisee lii sama yaram dafa daw xam nga faat nit ci anam ñaaw dugg ko ci bëri ko machine lañ mujj pour mun koo dagg parce que bu taxuta machine saako bu ñëw kenn du ko mën a dagg te néew bi dafa demoon commencé di yàqu kon moo lay wan ne kon dimanche la ko faat lan lañ def ba xam ne moom mi ngi fi waaw moom moo dénoncé boppam moom ki rey moo dem ba tiit wax ko seen waa kër dem jébbal boppam commissariat bu janatu parce que dafa dem ba yëf yi dépassé ko parce que xale bi ñu ngi ko doon wër depuis dimanche lundi mardi ñëpp di ci wax moom moo dénoncé boppam si la police dikkee commissariat janatul ànd ceeg lieutenant Ndiogou Mbaye ak adjudant Ndiaye si la waa police scientifique nga xam ne ñoom xarañ nañ ci loolu si lañu dikkee daal di def seen i technique ak waa sapeur daal di dagg bërigo bi pour mën a jël néew bi génne ko. message ngay joxe ci ndaw ñi lu mel ni ñu di ko invité. waaw lii nag war nañ ko éviter ndax ñun chaque instant ñu ngi leen ci alerté ci ànd ak presse bi tout le temps comme ñun yàlla def na kilifa yi am na fi ñu teg ci dëkk bi parce que sécurité yaa koy njëkk a wutal sa bopp parce que ku la ne kaa ñu daje fii bañal wala nga am ak règlement de compte sa copain ku mu mën a doon demal nga ci police nga dem déclaré ko moo gën a wóoru ndax gaar bu mag bu yàggul am na kuñ fa ray benn ndaw pa bi ñu agressé woon semaine bee weesu faatu na tey ñu ne waat tey am na jigéen ju ñu rey dafa métti léegi nag lii foog dëkk bi lëkkaloo bokk ndey bokk bàyyi lu ñu gis ñu teel koo dénoncé parce que bëri na ci xale jigéen ñu naan dañoo réer seen i copain yi ñuy doon àndal ñoom ñoo leen kidnappé def leen lii preuve la léegi day ku ci doom di génn foog nga jël seen matukaay gën a fegu daal lii daal dañ koy annoncé xalifa général des mourides ak ñi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi ñu jug ci sécurité dëkk bi ndax commissariat janatu moo fi nekk ndaamaatu poste police buy mind loolu rek moo fi nekk léegi si gendarmerie sax bëri wuñ fi noonu parce que danoo ba fi nekk ak gendarmerie bu Ndindi ak ancien garage kon war nañoo yokk carré bi mat sëkk parce que lii day tiital ñu bëri.